jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare people 221 gannaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Caaroy gannaaw tiis bi nga xamante ne ni moo dal ci kaw askanu Sénégal rawatina ak ki nga xamante ni ñëpp ràññee nañu ko ci li nga xam ne moo di def na ko ci Sénégal muy carrière bi nga xam ne am na ko fi muy carrière bu rafet muy Bril yaayam daal di fi bàyyeekoo ni ki démb loolu nag tax ñun ñu sol suñu ay daal ñëw ba ci famille wam jaale leen bokk ak ñoom li nga xamante ni moo di tiis bi waaye tamit ñu joxe ay seede ci maire bi nga xam ne tey moom moo fi daal di jóge ñu ngi toog ak kenn koo xamante ne ni membre la ci famille bi dañu koy nuyu rek daal di koy jaale bu ko defee moom mu présenté wu ñu daal di dugg ci waxtaan bi kilifa gi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen wax di leen ziar bu baax di leen masawu ci déplacement bi di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax ci seen chaîne bi macha allah. tur bi naka la. man maa ngi tudd Abdoulaye Ngom. di taaw ci kër gi di magi xale yi nekk fi ak ñoom ci biir kër gi wax dëgg yàlla bokk ak ñoom tiis bi macha allah. maire bi man maay taawam waaw man maay taawu Njare Fay ñu koy wax gën ko xam ci Sagar Fay waaw. gannaaw ba ñu la jaalee bokk ak yow tiis bi ñaanal la yàlla may la xolu muñ yan kàdduy seede rek nga ñu mën a jox tey ci maire bi nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo. waa sama yaay nit ku baaxoon la nit ku baax la sax laay wax du ma wax ku baaxoon la ndax lim fi def mi ngi fi yar nañu bëgg lu baax seqoon ko nit ñi ay njegeñaaleem aussi mu seq ak ñoom lu baax a baax xamal ñu ne toujours da leen tegu ci yoonu baax nekkoon nit ku sell nit ku am diine foo ko fekk mi ngi kurus li ko fi jëlee nag moom mbiri yàlla la. mbiri yàlla moo ko fi jëlee ndax mbiri yàlla moom lu neef ak fa mu koy jaarale ñu koy sante yàlla bu baax a baax am ak ña amoon ak ñëpp jàmm wax dëgg yàlla yar ñu def ci ñun lu baax musuñoo jàngee ci école publique macha allah école publique musuñu faa jàngee suñu waxee mu ne samay doom dama bëgg ñu am encadrement te effectivement noonu la ko ni mu ko bëggee woon noonu la ko yàlla defee mu def ko ci ñun ay mbokkam aussi tamit gën ko jàppale aussi tamit ci suñu éducation. boo ñu gisee tey ñun man ak samay rakk boo ñuy xool da ngay xam ne ñii seeni waaju def nañ ci ñu yar ànd ak suñu baay bu baax bi nga xamante ni moom ba mu ko yoree ba léegi wax dëgg yàlla dara soppeekuwul ci suñu nekkin def ci ñun lu baax def ci ñun la culte de l'essentiel ba nga xamante ni nii fépp fu ñu dem dañuy naw wax dëgg yàlla man mi di seen mag di Abdoulaye Cheikh topp ci man Abdou Aziz ak seen xarit bi nga xamante ni mooy jibee ñu naan ko Bril nekk fi sax mi ngi Paris ndax dafa demoon benn tournée waaye fi mu ne nii tournée ba yëpp dañ ko arrêté dañ ko annulé foofu ndax bis bii waaye xam naa ne dinañ mi ngi ci yoon xam naa ne léegi mu ñibbi si incha allah. Bril décès maire bi fekku ko fi moom dafa fekk mu tukki. waaw fekk ko fi dafa fekkoon mu signé woon benn contrat Paris waroon ko dem jouer ji waaye wax dëgg yàlla malheureusement bi mbir mi amee ci saa si moom ci boppam dafa arrêté foofu contrat bi mënu ko woon def waaye fi mu ne ay formalité rek moo ko fi téye pour mu war a ñibbi si incha allah. waaw bi mu yëgee xibaar bi ban réaction la am aussi sa yaay daal di génn àdduna ci sa ginnaaw fekk la nga nekk ci loo xamante ni tamit ay yitte la mooy liggéey. waaw mu metti na ko sax ba mënul woon wax ak kenn man sax dama ne woon bu ko kenn woo bàyyi leen ko noonu bu ko kenn wax dara ndax moom boo xoolee sax tëddaayu maire bi moom moo gënoon a jege maire bi lépp moom ci loxoom laa ko tegoon. mu ko doon def moo ko daan yóbbu moo daan indi man léeg-léeg sax ma am temps wàcc ñëw jël leen yóbbu leen waaye moom lu ci ëppoon moom moo ko doon def moom laa jëloon teg ko ci loxoom ndax moom day wax dëgg yàlla dafa jege woon maire bi ba maire bi da ko ñeewantaloon ba nga xamante ne nii ba mbir mi di am sax maire bi da koo dàq na ko demal gaa defi sa tournée man mi it maire bi dàq ma dama liggéey bàyyi ba ñu dem rek mu daat ñuy dëddoo noonu moom nag Bril foofu mu nekk ca Paris tey bi mu xëyee tey ci suba def na fa dem na gis kii ba ñi nga xamante ne ay nitu diine lañ waxtaan ak ñoom ñu defal ko fa wàcce kaamil ci maire bi def na ko tey Paris def na ko tey loolu la ma waxoon dem te macha allah maa ngi koy ñaanal bu baax a baax moom ak sama rak yëpp ñoom ñëpp commencé ko ci Cheikh Tidiane Abdoul Aziz moom Bril Leena ak Ummi maa ngi leen di ñaanal bu baax yàlla na leen yàlla sàmm bu baax a baax. kon maire bi daal fi mu nekk nii moom xamoon na ne day dem loolu moo tax mu daal di jël njaboot yëpp daal di leen dàq ñi ngir ñu dem liggéey moom mu dem daal di dem ci ginnaaw. waaw xam nga yàlla moom yàlla ni muy defee ay mbiram ndax yàlla boo xoolee doomu aadama lim sàkkee yëpp doomu aadama la ci gën a bëgg dafa def ci doomu aadama loo xamante ni rawatina li jëm ci yoonu siraat xal mustaqim te sama yaay ci loolu la saxawoon jëloon tànk bi teg ko fi ko suñu baay teg muy tarixa cheikh kon donc sama yaay foo ko mësaan a gisee kurus mi ngi ci loxoom
foo ko mësaan a gis kurus mi ngi ci loxoom séq nit ñi lu baax waaw jàkka ji nga xamante ni moo nekk nii suñu wet lu jàkk ji mës a def loxoom mi ngi ci da daan jël sax ay responsable politique di leen booleeg imam bi ñuy jël seen i bien di ko def ci biir jàkka ji di jël ay nitu diine di leen booleeg imam bi seen lépp lu ñu am ñu koy def ci jàkka ji kër gu baax goo xamante ni ndimbal war na faa dugg rek sama yaay mi ngi ko doon dox nitu social la woon wax dëgg yàlla. feebar bi daf ko yàggoon tëral wala. waaw feebar bu ko yàggoon a tëral la feebaru jalis la woon moom la amee woon ñu nekkoon ci di jóg waaye wax dëgg yàlla feebar bi dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin ndax feebar boo xamante ni nii kenn seetaanuñu ndax doomam yëpp a am jom waaw doom yëpp a am jom ay mbokkam aussi tamit nekk nit ñu am jom nit ñoo xamante ni du ñu xaar kenn ku leen woo wax dëgg yàlla lépp luñ ci war a def nañ ko ñi ngi ñu doon encouragé ci maire bi te yaakaar naa ne bu fekkoon rek faj mooy tax mu wér kon yàlla dina ko fi bàyyi kon wax dëgg yàlla. fan la génne àdduna ci kër gi wala ci hôpital. waaw moom ci biir kër gi nag la génne àdduna parce que mi ngi génn àdduna ay 1h du matin parce que man boo xoolee sax toujours comme kër gi dafa nekk en chantier dama naan naay fanaan fa may liggéeyee waaye moom ndeysaan mu ñëw 21h lu mësul def ñëw rek topp ma Ablaye jugal dem balaa ngay guddee da ngaa sonn yaa ngi wañaaru ci kaw lal bi rek naa da ngaa sonn ma ne ko waa baax ne dinaa dem léegi-léegi comme ça su ma demee ma teel a tëdd ndekete boobu ndeysaan mi ngi may daax waaw. kàddu yooyu nga mujjee waxante ak ki nga xamante ni moo di sa waajur bu jigéen. waaw li ma mujjee wax daal nee na ma daal na nga téye say rak loolu ma mujjee wax na nga téye say rak samay rak nag moom wax dëgg yàlla dafa def ni ñoom bàyyi lañ ma def waaw ñoom bàyyi lañ ma def ñoom ñëpp bàyyi lañ ma def bu ñuy wax ak man sax dañuy sëgg waaw dañuy sëgg wax dëgg yàlla te yàlla dafa def ne man ak samay rak yi kenn du gàntu sa morom ñoom luñ ma laaj du ma leen gàntu man lu ma leen laaj duñ ma gàntu loolu suñu waajur yi ñoo ko def ci ñun suñu baay bi di Babacar Ngom moo ko def ci ñun suñu yaay aussi tamit ñëw jàppale ko tamit ci éducation bi suñu mbokk yi ñu wax dëgg yàlla daal macha allah rek laay wax macha allah lay wax. sama yaay nit ku am diine la woon waaw nit ku am diine la nit ku mën a wax lu baax la mësuma dégg sama yaay wax nit ba nit jàpp gémmiñam na ay lumière bi wax dëgg yàlla démb rek bi ma ñëwee ma ne sama rakk bi xaar ma dem ci crédit mutuel bi jëlee xaalis dama dugg am ko ma woo di ma jaale ma ne ko sama yaay moo gaañu après caissière bi daal may booleeg directeur bi ndeysaan directeur bi ñu toog di waxtaan mu ne maire bi nu mu tudd ma ne ko Njare Fay rek mu jàpp bopp bi agence bi ñëpp toog kenn defatul dara mooy leen lu xew ñu ne ma maire bi dañ ko xamoon ndax maire bi da daan dimbali ay nit ci GIE bi mu yor fii nga xam ne compte bi fii la nekk ci crédit mutuel bi kon nga xam ne kon kooku nit ku baax la je me rappelle am na benn tabaski bu fi amoon ba ma ñëwee toog naa presque 3 heures de temps dugguma ci kër gi maa ngi ñëw fekk ay nit ñëw rang ci buntu kër gi toog kër gi fees del ba ci sama biir sax chambre à coucher ñëpp toog fa maire bi dajji kees di jox ay nit ñi nga xamante ni tey seen tur bokk nekkul ci kees moom da leen a convoqué ñu ñëw waa quartier bi xam nañ ci dara mu leen di dimbali ndeysaan di daal séq ak nit ñi lu baax ba nga xamante ni wax dëgg yàlla mbir mi daal rafet na trop daal wax dëgg yàlla. tey lan nga yëg ki nga xamante ne ni yow yaay taawam responsabilité yi gën a yokku xale yëpp sa ginnaaw la ñuy nekk ak ku nekk xam na ne ñàkk yaay ni mu méttee tey boo ko ñàkkee rek benn partie la boo xamante ni jóge na ci yow tey en tant que koo xamante ne yow taaw nga. waaw sama yaay sama sëriñ la waaw sama yaay mooy sama sëriñ te du ma wax sax moo nekkoon sama sëriñ dama naan mooy sama sëriñ nga xam naa ne fu ma wéetee ba toog ci sijaara su ma waxee moom dina ma wéy incha allah te yàlla dina ma defal loolu incha allah ndax xam naa sama yaay fi mu tolloon si ñun ndax boo xoolee 2017 yaakaar naa su ma juumulee bi may jël montre bii nii di ci def photoom nii bi ma ko defee ba ñëw ba woon ko dafa jël loxoom dëpp ko ci montre bi waxul dara nag daal di yëngal bopp bi waaw mais sama sëriñ la waaw sama yaay sama sëriñ la waaw mbokk effectivement mbokk yi suñu mbokk yi wax dëgg yàlla kenn merewu ko ndax boo xoolee sama yaay moo nekkoon porte parole famille bi lu xewoon ci famille bi moom mooy jóg lu xew ci famille bi moom la ñuy xaar mu ñëw boo xoolee famille bi da ngay yaakaar ñëpp a bokk ndey ak baay te loolu sama yaay moo ko joué woon loolu yëpp moom moo ko defoon tax na ba nga xamante ñëpp boole nañ doon benn teewoon rakam ji nga xam ne mooy koddu nekk Malika ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay mu jël ko def ko comme doomam koddu aussi tamit bu ñu toogee da nga naan suñu yaay juruñu koddu moo ñu jur wax dëgg yàlla nekk moom tamit nit ku baax
nekk nit ku baax a baax a baax a baax moom njabootam. waaw Bril moom wax dëgg yàlla nit ku am yar la. waaw nit ku am yar la man dañ naan sax daf ma ragal. waaw man dañ naan daf ma ragal parce que man rigueur rek laay dundee ak ñoom ci yar ba pare nag dama leen jox cër nag ñoom ñëpp parce que ku ci nekk ñoom dama leen a wóolu commencé ko ci Cheikh Aziz ak moom wax dëgg ñoom góor ñi wax dëgg yàlla Bril nag dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax am na yar am na kilifa waaye am na kilifa te liñ naan nit boo ragalee rek di nga am ñu la mën a gunge waaye boo amee fit rek nit ñi dañ lay bàyyi ak sa yoon waaw te nit da ngay am kilifa. ndax kilifa moom boo ko amulee bisi ngi ci bis yi di nga ko soxla am na kilifa déglu na tamit waxi waajur te tamit ku jege woon maire bi la nag waaw. xamante ne nii ku jege woon maire bi la comme ni ko sama naataango bi waxee jamono yi mu nekk ci loo xamante ni carrière la te fi mu nekk nii ku nekk xam na ne ak musique ni mu mel tey nga ñàkk koo xamante ne nii mën naa ne sa lépp la woon di la conseiller ci lépp loo xamante ne nii moom ngay def ci aar bi tey boo amoon loo xamante ni moom nga koy doolil moom Bril lan lay doon. waaw mu gën a fonk ay mbokkam loolu laa koy dool mu gën a fonk ay mbokkam gën a fonk tamit ñi nga xamante ni ñoom la seqal milieu bi ndax lu rafet dafa am solo c'est très important waaw nee naa ko toujours bul nekk artiste boo xamante ni da ngay am secrétaire wala ménager ku la balaa ñu laa woo il faut ñu jot diw wala nangam loolu ba ma ko koy wax booba studio bi ci benn puxus bu ndaw la ko defoon la ko mën na ko fexeel ba sa numéro ku la soxla rek na la jot bu mu am intermédiaire parce que da ngay liggéey yàlla moo def nit ñi bëgg la kon donc bu leen nit ñi bëggee bu leen utal porte waaw yaatalal lépp ku la soxla rek na la jot léeg-léeg nit daf may woo ne ma grand laay Bril laa soxla ma woo ko ne ko Bril diw maa ngi koy jox sa numéro ma jël numéro ne ko jëlal numéro direct mu woo ko jot ko direct te nit musuma woo ne ma laay Bril dama ko woo jëluma wax dëgg yàlla qualité yooyu moom gis naa ko ci moom li ma koy gën a dolli daal mooy na gën a fonk ay mbokkam gën di jaamu yàlla nag waaw gën di jaamu yàlla parce que suñu waajur ci loolu la ñu teg waaw di taalibe Cheikh bu mag moom suñu waajur bi di Babacar Ngom ñu xamee gën ko xam ci mbay leena muy suñu waajur bu baax a baax a baax a baax Bril daal li ma koy yokk na gën a góorgóorlu gën a fonk ay mbokkam gën a fonk tamit ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi parce que artistes yi ñëw nañ fi waaw artistes yu bari macha allah Abdou Guizet Seck ñëw na fi Sori Ba ñëw na fi Matadi ñëw na fi ñeneen ñi nga xamante sax mënaguñ yegg si ñi woo nañ ma téléphone ñu ci bari su ma limee damay juum mais ñu bari daal wax dëgg yàlla woo nañ ma téléphone ba nga xamante ne nii moo tax ma ne ko daal na nga séq ak nit ñi lu baax a baax a baax a baax da nga fonk sa moromi artistes yi da nga leen fonk si yéen a bokk milieu bi comme yéen a ko bokk nag gaal moom boo ci nekkee bul ne yàlla naa mucc ñaanal gaal gi mucc bu ko defee ñëpp ngeen seen milieu bi dana nekk milieu boo xamante ni ñëpp a leen di naw macha allah. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masawu te ji bokk ak yow tiis bi. jërë ngeen jëf yéen aussi maa ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm seen milieu bi ngeen nekkee yàlla leen ci yàlla defal jàmm yàlla sàmm leen bu baax a baax a baax ba yàlla defal leen ay studio yu mag a mag a mag ci Afrique ci monde bi sax laay wax jërë ngeen jëf